xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci Abdou Karim Xurum Xaq yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñuy wax que ne kii di Pape Cheikh Diallo mun nañ koo bàyyi mu dem daal di ñibbi ndax état de santé am dafa fragile te ne li ni mel bis bu ko akub juge amalee ci réewu Sénégal bés bu ci topp moom ci kaso bi lay daal di fanaan ndax ne namm naa daal di dogaale kii di Pape Cheikh Diallo rey ko benn yoon mbir yi jeex si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Karim Gueye ne lenn rek moom moo ko daal di métti te moom mooy que ne ndekk ci réewu Sénégal amaloon nañ ay enquête ci kii di Pape Cheikh Diallo depuis 2019 ba daal di xam que ne kookee yore na jàngoro sida waaye tamit góor jigéen la ne li ni mel bu ko xamoon ci jamono joojee kon ne lu leer ba am moom mooy que ne Pape Cheikh Diallo ci bés boobee ci wàllu boppam lay gëj a daal di nekk aku personnalité ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne dina doon taxaw temm ba kookee di Pape Cheikh Diallo ñu wayar ko fépp ci réewu Sénégal ba ñëpp daal di xam kum doon nee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jibal ay kàddu di wax naan kii di Pape Cheikh Diallo santeem dafa fragile te li ni mel mën naa sabab ñu daal di koy bàyyi ci kaso bi ne ñooñee dañoo mel ni que ne xamuñu wala dégguñu lu bon li nga xam ne moom la Pape Cheikh Diallo ak ñu jàppandoo comme moom luñ fi daal di amal ne ñooñee même buñ feebaree sax bay dee dañ leen a war a bàyyi ci kaso bi ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne luñ def c'est criminel te ne loolee képp ku ko daal di amal kenn waru laa daal di bàyyi ci kaso bi ne ay peine yu lourd lañ war a daal di jël daal di koy teg seen ndodd ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ juumoon ba daal di libéré kii di Pape Cheikh Diallo ne kon kaso ba lay daal di fanaan ndax ne kon da koo nama daal di dogaale rey ko benn yoon mbir mi daal di jeex. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.